mbokk mi leerlu nee na ñu bari dañuy jaawale Abu Lahab ak Abu Jahal mooy Abu Jahlin Abu Lahab ak Abu Jahlin muy laaj ndax ñoom ñaar benn lañu ak bu fekkee duñu kenn wala boog ñoom ñaar kenn lañu bu fekkee duñ kenn tamit ku ci nekk luñ ko mën a xàmmee waaye ñoom de ñaar lañu yaari jëmm la Abu Lahab moom alxuraan da ko indi tabbat yadaa abi lahab nga mooy Abu Lahab kon ñu njëkkee ci Abu Lahab nag baay bu ndaw la ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam baay bu ndaw maanaam moom ak baayi yonant bi Abdullah ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib kon baayam bu ndaw la am daal rakki baayam la kon gis nga ni ñu jegee moo tax yonant bi sallallahu alayhi wasallam mayoon na ko ñaari doomam muy Ruqayya ak Ummu Kulsum jox na ko ñaari doomu yu góor Utba ak Utayba waaye ku bañoon yonant bi la sallallahu alayhi wasallam yonant bi wootee tàmbalee woote lislaam rek te mu ëmbal ko ak noonu dafa wax doomam yu góor yi ne leen fase leen doomi yonant bi alayhi salaatu wasalaam moom ku doyoon waar la wax aaya jooju wàccum kooku mooy Abu Lahab moom baay bu ndaw la ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam te ñaari doomam takkoon nañ ñaari doomi yonant bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkee moom nag Abdul Uzza am nañu noonu la tudd mooy turam dëgg-dëgg Abu Lahab gi dàkkantal la wax na ci ay wax yu bari bu dee Abu Jahlin nag mooy Amr ibn Hisham waaw kooku noonu la tudd Abu Jahlin nag moom bokk na ci liñ koy xamee rek mooy moo dee ca xare Badar moom te ñu ko teel a éliminé ca xare Badar bokk na ca ñañu rey loolu nag tawfiix la ndax moom ni mu tàmbale woon ak ni mu tare woon ci jullit ñi ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu fekkoon ne noonu la doon wéyee mu continuer dund mën naa gën a metti ci jullit ñi waaye yàlla dogal na yàlla daa teel a musal yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo teel a musal ci Abu Jahlin moomee kon kooku mooy Abu Jahlin ñoom ñaar kon bokkuñu